salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa di fi nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. xat wi indi na fi ay njariñ yu bare bari yu tegaloo. daa njëkk indi ci kaw li zawalil xumma mooy loo xam ne day saafara si buru dane da ngay bind ci aw kayit bismillahi rahmani rahim baraatum min al aziz al hakim li fulaan ibnu fulaana mooy diw rek doomu diw boo nee baraatum min al aziz al hakim da ngay tudd ko si buru ak turu yaayam min kulli ma yu'raf bi idnillahi taala qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahim nga jàll wa araadu bihi kaydan faja'alnahumul akhsarin nga bind aw kalladi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala xurushiha nga topp ko ci baja falamma tabayyana lahu qaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir ci xadirun jëfala yam nga daat koy takkal ka siburu dana wér bi idnillahi taala moo tax mën a jàbbra bi idnillahi taala mu jàll tekki loo xam ne dañ koy saafara ay taabaki ay góom ak ay loxoog yooyu ak ay neew dañ ko koy mocce moo tax mu def li zawalit damamil wal awraam wal quruux moom na nga koy mocce da ngay jàng sanasimu alal xurtuum inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin nga topp ko ba ca fa asbahat kasarim foofu la yam loolu juróom-ñaari yoon nga koy baamtu waaye nag baatu fa asbahat kasarim moom it saa yoo ko waxee danga koy baamtu juróom-ñaari yoon boo tàmbalee sanasimu alal xurtuum ba ca fa asbahat kasarim danga koy baamtuwaat juróom-ñaari yoon nee na bu dee ay taab la yoo xam ne moom taab buy bënd la dana tàmbalee bënd ndànk-ndànk bismillah bu dee taab la boo xam ne nag du buy bënd dana daal deñ bismillah moo tax ma ne fa in kaanat damaamil manhiya in fajarat wa zaalat shay'an fa shay'an wa in kaanat ghayru manhiya fa innaha tamuutu wa tazulu sari'an la ca topp nag lu am njariñ la nee na booy bëgg a tëdd boo jàngee laaya bii daal di wax ne waxtu sàngam nga bëgg a jug bi idnillah da nga mën a jug ca waxtu woowee da ngay jàng wa idja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amna nga topp ko ba ca fa laaya ba yam laaya ba ma nga yam ci war rukkaay sujud nee na boo ci tofalee waxtu sàngam ba nga bëgg a jug rek bu waxtu jotee da nga jug bi idnillah mu tofal ca njariñul koo xam ne daa bëgg a mën a mokkal maanaam koo xam ne li muy fàtte day bari mu bëgg loolu denc moom te mën a jàpp bu baax day bindi arrahman allama al quran xalaqa al insan allamahu al bayan alchamsu wal qamaru bi xusbaan daa cey teg inna alayna jam'ahu wa qur'ana nga topp ko ca ba ca summa inna alayna bayaana nga tofal ci bind iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam nga tofal ci bind sa nuqri'uka fala tansa nga def ko ci ndab jëmb kook ndox ba mu bàyyi nga naan ko nee na loolu loo déggati rek danga ko mokkal bi idnillah moo tax mu naa suma yuxfa fi inaayin wa yumha bi maa in wa yusqa la fa innahu yaxfadu kulla ma samiahu bi idnillahi taala. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa di fi nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.